asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen bi di MT Show officiel nag lu garaaw moo dal ki nga xamante ne si bii moo di député Guy Marius Sagna moom nag dafa demoon fële ca Togo ci cadre mission bi di mission parlementaire bu CEDEAO tey nag ci dimanche gi dafa wuyu woon nag invitation wu collègue am boobu di député Brigid Kafoué Adja Magbo Jackson pour participer ci benn réunion publique de la plateforme d'opposition togolaise dynamique pour la majorité du peuple. si boobule réunion nag luñ mën a tuddee ay nervi ñoom nag ñoo jekk bu si yàgg attaqué boobule mbooloo waaye nag dañoo viser spécialement ki nga xamante ne si bii moom mooy suñu camarade boobu di Guy Marius Sagna moom nag jëlee na si ay gaañu si loxoom ak visage am loolu nag ñu mën a xaar li nga xamante ne si moom mooy conclusion wu examen médicaux yi pour mën a xam dëgg-dëgg boobule blessure ban dayo la toll buñ sukkandikoo si ki nga xamante ne si bii moom mooy Benteleb moom nag mu ngi xamal que ni d'après contact yi mu jot am boobule police locale bu Togo amul lenn loo xamante ne bi def nañ ko pour empêcher boobule acte boo xamante ne bi mën nañ ko tuddee acte ignoble pour nervi yooyu noonu jëf ñaaw yooyu ñu def loolu nag nekk loo xamante ne bi lu yéeme la ba tax nag kii di Benteleb moom mu ngi artu naan leen état bu togolais moom nag ñoo yore li nga xamante ne si bi moom mooy responsabilité wu lépp loo xamante ne si bi moom moo dal ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna ñoom ñooy responsable yi moom nag mu ngi wax naan laisser passer ce banditisme politique ne fera confirmer que ce que tout le monde sait déjà sur le régime en place la. bu ñu sukkandikoo si ki nga xamante ne si moom mooy Ayoba Bloguer Faye moom mi xam te moom moo nekk fële ci Walf moom nag mu ngi xamal que ni boobule agression mu ngi amee foofu ca Lomé alors que Guy Marius Sagna mu ngi participer ci benn rencontre boo xamante ne si bi dafa nekkoon ak ay militants wu responsable du DMP benn invitation comme ni nga waxee sànq rek ci collègue am boobu di député Kafoué Adja Magbo Jackson am na nag ñoo xamante ne si bii nag ay militants lañu maanaam ñoo xamante ne si bii mën nga sax tuddee ay nervi ñoom ñoo attaqué ak ki nga xam moom mooy Guy Marius Sagna waaye nag moom mu ngi rappelé que ni boobule dictature bu Faure Gnassingbé moom nag moom dafa supprimé woo li nga xamante ne si bii moom mooy élection présidentielle moom daal noonu la ko tuddee parce que dëkk boobu dañoo supprimé woo li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle dans ce pays loolu nag nekkoon na loo xamante si bii lu yéeme la ba tax na kii di Guy Marius Sagna ñëpp xam ko ci wàllum Afrique maanaam ab benn panafricain la boo xamante si bii Afrique moo ko soxal nekk député boo xamante ñëpp rafetlu ñu baax liggéeyam ba tax na référence la si dëkk yu bare ku sañ am député bu mel ni ki nga xam mooy Guy Marius Sagna moom nag foofu la demoon waaye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko baax ba du am benn gaañu loolu nag nekk lu yéeme parce que nañu gën a renforcer li nga xam moom mooy sécurité am parce que kii di Guy Marius Sagna mu ngi nekk koo xamante ne bi patrimoine national la ñëpp ko yéene jàmm ak salaam moom nag mu ngi nekk koo xamante ne bi même boo ànd ak moom xam bu baax intérêt yi muy défendre à chaque fois day xool ñi nga xamante ne si bi dañoo néew doole moo leen jàppale su lu bare gis ngeen nag attaque yu métti yooyu nga xamante ne si bi dund na ko foofu nag ñu koy wax yàlla na ko yàlla sàmm bu baax bu du am benn blessure jërë ngeen jëf yéen ñi safoo di seetaan seen chaîne bi di MT Show officiel ñu ngi leen di wax ngeen abonné bu baax a baax ci chaîne bi parce que seen abonnement mooy tax communauté bi di gën avancer ci kanam